Serigne Moussa Ka di doomi Serigne Ousmane Ka ak soxna Absatou Seck. Serigne Moussa Ka mi ngi gane àdduna ci atum 1890 91 ca dëkk bu ñuy wax Ndiliki wetu Mbàkke Bawal. moom Serigne Moussa Ka mbokk mu jege la ci Serigne Touba Seexul Xadim. Serigne Moussa Ka waajuram moo ko jàngal alxuraanul karim te waajuram woowu di Serigne Ousmane Ka jàngal na ay kan foore yu bari fii ci biir réew mi bokk na ci Alhaaji Malick Sy, Serigne Omar Dem. ginnaaw bi waajuram di Serigne Ousmane Ka yóbbu na ko ci dëkk bu ñuy wax Ngéy ngir mu jànge fa xam-xam. bi Serigne bi jugee Gabon ba amaat fi ay nattu ak mbaxaan bi muy dem Gànnaar Serigne Touba Seexul Xadim jaar na Ndiliki ngir tàggu Serigne Ousmane Ka. booba nag Serigne Moussa Ka fukki at ak ñett la am. booba it la Serigne Moussa Ka njëkk a gis Serigne Touba Seexul Xadim mu gis ko ca jàkka ja Serigne Touba Seexul Xadim ne ko demal wool ma sa baay di ko tàggu. booba la ko waajuram jébbal Serigne Touba Seexul Xadim. waaye Serigne Touba Seexul Xadim dane ko Moussa Ka ñi na yeggale am njàngam ba ma ñibbisi. bi Serigne Touba ñibbisee ba dem Ceyeen ci atum 1907 la fa Serigne Moussa Ka dem daal di jébbulu foofa ca Ceyeen. booba fekk na Serigne Moussa Ka mi ngi am fukki at ak juróom-ñett daan liggéeyal Serigne bi di tarbiyewu ci daara ji ba Serigne bi gërëm ko ngërëm lu rëy yeewee ko mu dellu Ndiliki ca dëkku baayam. ginnaaw bi ci atum 1963 ci la ko Serigne Fallou ne ko kaay dëkk ci Touba jox ko kër gi mu am foofu. Serigne Moussa Ka daan way wolof ba mbooleem mag ñi àndoon ak Serigne bi Serigne Moussa Ka bind na ci ñoom. bind na it ci Serigne bi lu takkoo takku ba Serigne Touba Seexul Xadim daan wax naan Moussa Ka mooy sama làmmiñ. mbooleem doomi Serigne Touba Seexul Xadim yi ak rakam yi gërëm nañu Serigne Moussa Ka ñoom ñëpp. soxna Maymunatu Kubra ak soxna Maymunatu Saxiir bind nañ gërëm Serigne Moussa Ka. Serigne Moussa Ka mi ngi génn àdduna vendredi 4 février 1966 ci këram Touba. keroog bi mu wàccee ab liggéey Cheikh Mouhamadou Fadal dafa yëgle ci jumaa ji ne képp ku nekk ci dëkk bi na ñëw teewe dencib Serigne Moussa Ka. Cheikh Mouhamadou Fadal wax Serigne Abdou Khadir Mbacké mu taxawu ko ñu daal di koy denc ci armeelu Touba yi. kooku mooy Serigne Moussa Ka ci tënk bu gàtt. ñi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu doole ko yërmande ak leer ci barkeb ku tedd ki Serigne Touba Seexul Xadim.